Sawaa ji dañoo nekk ci àddina boo xam ne la plupart wala ñu ëpp ci nit ñi xaalis la ñuy jàppee nit. boo amee teraanga dañ lay respecté dañ lay jox cër waaye bu la yàlla defee amoo xaalis wala amaguloo ko parce que am xaalis du wees donte aussi tamit du rek mooy biiwu àddina moom kase. waaye ñu ëpp ci nit ñi ci xaalis la ñuy natt nit ci xaalis la ñuy jàppee nit ci teraanga la ñuy respecté nit. bu la yàlla nattoo mayu la teraanga wala boog mayu la teraanga amuloo xaalis sa situation financière maam taxawut respect bi day des cër bi ñu la war a jox day des amee lu ñu la teraanga aussi. waaye malgré li waa àddina bi yëpp réeree ba di jàppe xaalis nit yow sa jëmu bopp bu leen topp ci réer gi ñu nekk bay jàppe sa bopp xaalis non non bul jàppe sa bopp xaalis parce que àddina bi nit nekk na fi am fi valeur lool te boo doon natt alalam mën naa bañ a demee nen na ni exemple bi ñu gën a jege fii ci Sénégal laa lay jox Ousmane Sonko boo waroon xool ñi ëpp valeur ci dëkk bi jamono ji ñu toll ñi fi ëpp respect ñi fi ëpp maanaam considération man nga ne moom la. waaye Ousmane Sonko est-ce que alal lañ ko nattee ba tax ñu jox ko cër boobu ñu ko jox ci dëkk bi déedéet du alal bu doon alal kese ki mu doon joŋanteel ci wàllu politique muy Macky Sall moo ko doon ëpp valeur ci dëkk bi kon. ndax bu dee côté alal moo ko ëppoon aussi moo gënoon a jekk aussi ci maanaam alal jamono yi mu fi nekk waaye lan moo tax Ousmane Sonko ëpp valeur képp ku yeewu ci dëkk bi ci jamono yooya ba jamono yi tey bokk ci ñi ëpp valeur ci àddina bi ma yàggu dara ci lañ ko boole ci 20 nit yi gën a jàmbaare ci àddina bi maanaam les maîtres du monde la ci lañ ko ci boole te boo xoolee yeneen 19 personnes yi Ousmane Sonko bokkal ci. groupe boobu ñu boole ci les maîtres du monde néew na borom alal yu ca nekk aussi boo xoolee Mahatma Gandhi nga xool Sadhguru nga xool par exemple fii Sénégal Serigne Bass Khelcom nga xool Serigne Sam Mbaye nga génn nga dem xool yi àddina bi faneen du alal mooy jox nit valeur néew na ñu am valeur te alal jox leen ko mën naa ne boo doon xool àddina bi tuuti na matul sax 0,1% ci ñoo xam si ne alal. teraangay àddina yii nii muy xaalis li ñuy wax xaalis moo doon jox valeur déedéet dana joxe valeur nag mais comme ni ma la ko waxee ba boo xoolee borom alal yi ku mel ne Jack Ma nga xool ku mel ne Elon Musk nga xool ku mel ne Jeff Bezos nga xool Warren Buffett ñii am alal ñëpp malgré seen alal li muy bari nekkul ne teraanga jooju moo tax nit ñu jox leen valeur bi ci àddina bi déedéet bañ na ko ba ñu leen xam sax bariwul. te ñu leen xam ba jox leen valeur du xaalis bi ñu yar moo tax ñu jox leen valeur mais li tax ñu jox leen cër jox leen gëdd respecté leen fonk leen mooy jaar bi fi ñu jaar ba egg foofu ñu egg maanaam dañoo nekkoon ay nit yu bokkoon ci nit ñi gënoon a suufe ci àddina bi mais ñu rayante ba bokk ci nit ñi gën a kawe ci àddina bi loolu lañ leen respecté waaye du alal bi ñu yor bu nit ñi defee bay jàppee nit ñi xaalis yow bul dof mukk bay jàpp sa bopp xaalis du xaalis rek mooy bii bi ñu indi ci àddina bi donte ne ci la bokk. jaa ngeen jëf.